بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه mu mel ni nag tey kon ñu tudde seen bopp monde civilisé ñoom itam bu ñu doon xool danañu wax ni rey nañu àdduna ñaari yoon kon bu bokkee ci seeni prérogative tey ñu wut tribunal pénal international di am ñu ñuy àtte ci ay crime de guerre ak crime contre l'humanité war nañu mën a gëm ni sunu borom moom it am na tribunal pénal boo xam ni dana ci àtte boobu itam système yi crime de guerre yi mu leen di àtte bokkul ak ñoom yi ñooy àtte nit ñi crime contre l'humanité yi mu leen di àtte bokkul ak ñoom yi ñuy àtte nit ñi waaw waaw looluy tax nag mu am lu muy laaj maanaam inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim dafa am lu ci yàlla jublu maanaam boo demee ci yenn réew yi moo xam yu Europe la moo xam yu Afrique la moo xam fu mu mën a doon ci àdduna bi léeg-léeg am yu fay xew moo xam ay catastrophe moo xam ay yeneen crise yu mu mën doon da ngay dégg ñu ni dañu créer benn cellule de crise ñu nga xam ni ñooy gérer crise ba trouver ko solution mu mel ni ñun itam bu ñu bëggee humanité bi mën a am benn monde meilleur fokk ñu am ñu taxaw taxawaayu cellule de crise bi parce que monde bii di dem du wax bi monde bi ñu bëgg di ko tudde monde meilleur du wax bi mais période transitoire bi almarhala al intiqaliya moo jara seet parce que mën na tax monde bële ñu réussir ko mais mën na tax mu yéeg bii di dem waaw looloo tax pour cellule de crise bi mën a trouver solution am na lu ñoo tudde baatu autopsie de la crise xam nga tubaab yi lu ne ñun dañ ñuy bëgg a gëmloo ni ñoom ñoo ko fi indi ci wàllu médecine légale ñu tudde autopsie fekk autopsie sunu borom moo ko jëkk a tudd ci suuratul baqara waaw inna allaha ya'murukum an tadbahu baqaratan waaw jógu fi ba léegi waaw mu mel ni nag dafa am ku bind benn téere wax ci lu yéeme mu wax ni bu jëkkoon fasadaan mab
bu fas màbbee ñu koy jéem a kar pour neutraliser ko ni waaye bii yoon fas màbbul àdduna màbb waxuma màbb mam ok fasa daan mam parce que bu màbb mooy bu jékki-jékki rek ni bëreet fu ne mu di fa tel-teli naan jàpp leen kii jaar fii kii jaar fii di kar mais kooku fas la fas dañ koy kar parce que yaa ngi ci bitéem mais àdduna bi mam yaa ngi ci biiram naka nga koy kar te ni yàlla binde àdduna mu di ko doxee ay vitesse am point mort amu ci point mort amu ci loolooy tax nag muy laaj teey waaw moo tax ñu ni nag li xew kenn ku nekk ci sa façon yaa ngi ko bëgg firi les religieux moo xam bu l'islam moo xam bu christianisme moo tax moo xam bu judaïsme kenn ku ne yaa ngi essayer di interpréter li xew scientifique yi ñu ngi essayer ñoom it ci seen côté di jéem a interpréter li xew lan la économistes yi politologues yi historiens yi kenn ku ne yaa ngi chercher di jël expliquer li xew lan la waaye li benn mbokk wax ni yooyu yëpp baax na sax ak xam-xam du tuuti waaye am na ci lu nga xam ni ñuy wut lu ñoo tuddee déclinologue nga lu déclin dafa am ñu nga xam ni dañuy am xam-xam di ko jàng waaye jàng bi ñu koy jàng di ko jaarale ci seen théorie yii ñuy wax du mën a expliquer yëf yi bu ngeen ko seetloo tuuti am na fukki at léegi wala lu ko ëpp dégg ngeen góor gi mu ne dafa mel ni civilisation àdduna bi nag mu ngi commencé di glisser te luy glisser te téyewuñ la nag ci jóoru nga jëm mu mel ni boo demee ñoom ci at yi passé woon fii ci université Ramadan am na luñ leen ci maçon di expliquer ci biir texte biblique yi commencé ci ya ci juif yi interprété ba ñëw ci yi ci chrétien yi interprété maanaam ñoom ñu ngi koy tudde li xew xam nga alquran moom mbiram dafa simple ndax bi arab yi commencé di sonnal yonent ci bi kañ la saa yàlla diree rek yasalunaka an saa ayyana mursaha fima anta min dikra ila rabbika muntaha maanaam ak saa ci alquran mooy compte à rebours moo tax yàlla waxul ni dat sàngam la àdduna biy tukki waaye dafa wax ni événement sàngam événement sàngam événement sàngam bu ngeen ko commencé gis xam leen ni compte à rebours bi commencé na ida shamsu kuwirat yooyu yëpp ci compte à rebours bi la ida samaau nfatarat yooyu yëpp ci compte à rebours bi la ida samaau nshaqat yooyu yëpp ci compte à rebours bi la waaw di ko wax benn par benn ba ñu xam ni bu jotee rek moo tax yàlla ñaar yooyu lay boole bu teyee mu def révélation ëllëg mu def dévoilement waaw lu xewagul dana ko tudd
waaye du ko wanee bu mu fekk jotul ndax li kulli shay'in ajal waaw looluy tax nag ñoom yaakaar naa góor gi am na lu leen ci junj ci gàmmu gi passé ba ci seen cyclone yeeg yii xew ci raz de marée yeeg ak tremblement de terre yeeg ba muy indi leen ci i'saarun fiihi naar waaw mu mel ni ñoom nag ci ñoom ñi yore la Bible ak ñi yore évangile ñoom as-saa man nag ci arab yi buñ koy tuddoo Harmajadoun la ñuy wax mais Harmajadoun Armageddon Armageddon pour ñoom dañu wax ni benn luy annoncé genre saa boobu la ñu ni nag pour ñu mën ko gën a xam ñu tudde leen les 4 chevaliers al fursanul arba waaw noonu lañ koy mu ngi mel ni comme ni ñu fi góor gi maçon jàngala à l'époque ci fursanul maidatil mustadira waaw les chevaliers de la table ronde waaw boobu beneen façon la bu bokkul ak les 4 chevaliers yi ñuy wax ni ñu wax ni dañu yor ñeenti fas bu ci nekk ramz la symbole la ñu ni ku jëkk ki fas bu weex lay wan fas bu weex bi li mu symboliser mooy conquête te mooy ak ñuy jóg rek di dem di ubbi ay réew di jël réew yi di ko moomale seen bopp gis ngeen yi fi xew yëpp waaw bokkul ak al futuhatul islamiyya am na différence tuuti waaw nee na bu ko defee conquête yooyu nag ku ne koo mën a not rek ba jël ko boole ci sa bopp muy attewoo ci sa loi di attewoo sa tëral mu ni fas bu weex bi loolu la symboliser mu ni buñ ci jógee borom fas bu xonq bi mooy ñëw mu ni fas bu xonq bi li mu symboliser mooy la guerre pour ñoom jàpp nañ ni les 2 guerres mondiales première bi ak deuxième bi c'est parce que jamono boobu ci la fas bu xonq bi commencé di génn i symbole yi xew yëpp ñu ni bu ñu ci jógee nag fas bu ñuul bi mooy ñëw borom fas bu ñuul bi te bu ñëwee ñett dana bari crise économique dana bari famine dana bari ay épidémie dana bari mu mel ni loolu yépp mel na ni ñu ngi koy dund ñu ni bu mujj bii mujj ñëw nag mooy fas bi nga xam ni dafa doomu taal dafa gris waaw ñu ni bu ñëwee nag tremblement de terre yi dana bari inondation yi dana bari raz de marée yi dana bari apocalypse nucléaire sax mën nañu jàpp ni mu mel ne ay Tchernobyl ak ya xew yëpp mën nga ko dugal ci boobu cadre waaw mu mel ni nag kenn ku nekk ak façon ba mu joxee explication ci li xew ak mel ni calendrier bu ñu tëral la rek muy suivre li ñu ci tëral